abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. ci lu ngeen nekk l'heure est très grave xanaa léegi kon war ngeen maa jox dëgg boog maanaam ci sëyu Sénégal yi ñi may xas naan Rox dafa bon ak cagalaak encouragé wul nit ñi ñu sëy ak sëyu ñëpp ndayam yi nan lañ ci Mati Gueye Diop maa ngi lay nuyu man di gisuma fi sëy esclavage laa fi gis man Rox na ma jamais si je ma tape ma mais généralisé wu ma de waaye ñii takkuñu jabar esclavage waaw gis nga xale bu jigéen bi gaañu gis ngeen rek ko Adja Makeup bi ni ñu ko def toroxal ko ba mu gaañu nàmpal doomam xanaa xaj sax boo ko yoree nga toog 2 heures de temps gisoo ko xanaa di nga fëgg sax kaaf gi ba xaj bi wow nga wiññee ko ne nit être humain te waroo seeti woo xooloo yooyu xol balaa maa bëgg a dee ñu naan dëkk jullit le pays de laït yoo xam ne ay xolu yi fër ngeen yor da ngeen a yab yàlla arrêté leen man de sant naa yàlla ba ma dindee yenn jikko yi nga xamante ne yéen da ngeen koo defoon ci man yéen jamaïcain yi ma ne ko ci tubaarikàlla yéen latino américain yi yenn jikko yi dama ko raxas ba mu set li amee ko le naan man dama firi dama xappi yenn jikko yi raxas ko ba mu set noo mën a nekkee nit muy sëy ci kër nga yendu xool suba ba ngoon dégg naa daal xale bu jigéen bi dafa yor doom bi avant loolu sax aawo bi la de aawo ba fa njëkkoon a sëy te ba pare jamono ji seen waa kër yi tubaarikàlla jël nañ ko ba yóbbu ko Cees aawo bi xale bi ñaareel la de am na ku fa jaaroon kooku goro bi sax du ko doon dóor aawo bi ay mbokkam ma ko fa jël see mu ngi may dégg bu baax dañ ko faa jël see aawo bi fi mu toll nii day dem hôpital dafa jabet day pikiiru yow bi ngay sëy si dara dalu la dégg naa nag seen jëkkër ku baax la waaw dégg naa jëkkër ji ku baax la mais daal nee nañ goro yaa njëkk ya ñoo doy waar man nag ñi nga xam ne affaire bi ñoom la dal nee nañ ñoom mënuñoo wax ak seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay ak seen ñaari nijaay yee bokk ndey ak baay ñun ban monde la ñu nekk yéen ngeen xool ba seen rakk dee ngeen war a ñëw wax li xew comprendre nga ñenn ñi war a mën a ñëw war cee mën a jële jàngat ngeen naan mënuñoo wax ak sunu ñaari maam yee bokk ndey ak baay ak sunu nijaay yee bokk ndey ak baay di nëppal yaa ngi dégg yéen ngeen toog xale bu ndaw gaañu ci néegam ngeen war a mën a génn takk micro yi naan mënuñoo wax ak sunu ñaari maam yee bokk ndey ak baay sunu ñaari maam yéen njëkk a nekk vampire yéen ñi bokk ak xale bi ndey ak baay da ngeen xam xale bi li mu doon dund xam nga lu tax lu ngeen génn parce que dégg naa jooy na ba sonn heure bu jooyee ñëw ci yéen ngeen delloo ko naan ko demal ngeen toog sëy da ngeen a war a bàyyi seen doom yi ngeen di buux nit bu jógee fa muy sëyee jooy ñëw ci yow lijjantil cause bi lan la waaye ay sa ndey sëy na fi ba jóg ak Moustapha ak ay man sa ndey laa delloo wat parce que lii dafa bari ñiy souffrir xale yi souffrir bari na de xam nga ni kii dee ci kër 24 heures te waa kër gi yëguñu ne kii dee na mu leer la ne ñii ka fa doon sëy jàppewuñu ko sax xaj sax a ko tane ci kër gi maanaam benn doomaraam lañ ko jàppe daal ci koo xam ne day togg ba mu neex jox leen sëy ak sa doom ba am ak moom doom mu dee fëggoo néegam ubbi woo xooloo laajte woo xanaa sa sët bii jooy sax fëggoo ne xale bi lu muy jooy non man dama choqué wu non man dama jommi yow xanaa muus sax buy ñëw yaa danke schön ist will nicht ok danke
damaa xam ne xanaa muus sax buy ñëw ci yow ngay waas ay jën di ko sànni xanaa boo toogee sax 2 heures de temps sinon sax muus mi ñëw tey xanaa di nga mën a ñëw sax ne waa man sama muus mi sax anam waxatuma la ak nit ak ki njaay ak ki noppam mën a dëkk jëw ci benn kër nga mën a toog jur gi yëpp gisoo ko xooloo ko te mu yor doom fëggoo néegam ubbi woo ko laajte woo barki Seydina Muhammad yéen ñu bon ngeen yéen kuy bon ba ñëw ci yéen lay jàppale yéen a yées te bon te iñaan te am xolu yéefar xale bi de xaw ma ban famille la doon sëy waaye famille bu yées a ngi nii famille bu bona bon moom rombul lii am ngeen way nag wudul fay aawo bu fa njëkkoon a sëy dégg naa dañ ko doon dóor sax kooku moom feebar na mu nga Cees ay mbokk ma ko jël si dégg naa dafa feebar jabet na dóor ak lépp la fa doon vécu ngeen nekk ay doomaraam ngeen nekk ay vampire nan la nit mën a nekkee ci seen kër nekk nit ak noppam dee te fëggoo leen sax néegam xanaa meer yow boo amee sax sët xanaa boo yeewoo sax di nga ne ana sama sët bi même yow yaa ji sax boo ko buggul wala nga joteeg moom xanaa di nga fëgg néeg bi ne ana sama sët bi ndax yeewu na xanaa yow nekkoo meer buñ daan dénk xale naan la téyal ma sa sët bi ma dem marché xanaa yow daawoo téye sa sët bi boobu dégg naa xale bi dana ko nduggal ma yaasa mu ne ko dinaa la ko nduggal dégg naa dem ndugg xëy xale bi génnul togg meer bi elay sayes meer bi dégg naa ne day toggal boppam te meer fi nga gënee nekk fimiste mooy bi ngay toggal sa bopp te xam naa bi ngay togg yaa ngi mer te fekk yow ki ngay defanteel kooku deena ba wow kongu ci biir néeg bi dégg naa nga geetaru naan dangay toggal sa bopp nee nga dangaa togg sa yaasa noonu nee nga dangaa mere xale bi nee nga yow fëggoo sax xool ndax léegi xam nga loolooy kaay nee na toggul tey cot ndayu sëy man moo tax nee naa li may wax dama koy wax chaque jour ngeen saaga ma jamono ji ko yebu mënal sa bopp nekkatuñu réew moo xam ne dañ lay jangatee maire bi dégg naa yaasa bi moom moo ko togg dégg naa yow di jaay yow fekk yow ki ngay jaayanteel kooku dee na dégg naa mu ràcc naan day togg yaasa pour maanaam képp ku ko fa fekk naan ko ana sa goro bi sama goro togg la ma man maay toggal sama bopp xanaa tey gàcce laa wax du la rey ka nga doon defanteel dee na waaye tubaarikàlla yéen a ko nangu yéen a ko nangu des fois ngeen sëy ak nit mu nekk Europe fii képp koo sëyal mu nekk Europe sëyaloo kenn ngelaw li ngay sëyal mindaan nga man duma sëy ak kenn te gisuma la dégguma la man ki may sëyal man dama koy gis nii face à face man ku may sëyal damay jàkkaarloog yow man kenn duma takk di ma sànni ci ay kër may xëy di dem marché di mel ni mindaan di togg ñu naan poobar bi saf naag kaani gi yam naag kaani gi ñapp na ndeyam ak ñulug bi yam na ku may sëyal dangay gis jeeg bu sëy 10 ans te gisul sax nag ki muy sëyal dangay gis koo xam ne Facebook lay xamanteeg waa ji wala waa ji gis ko ci kasetu ngénte te mës ta gisanteeg waa ji te waa ji takk na ko pendant 10 ans lu kaa bi tayee sa laay sa waa ji takk na ko pendant 10 ans te mu nga fa toog di sëy man xamoon naa ci koo xam ne mujj gi dafa toog plus de 12 ans gisul ki muy sëyal ndaw si dafa dem ba af laay sayees ndaw si dafa dem ba af ndaw si dafa dem ba buy dox day yaaba mu leer ne kii sonn na am na lum soxla karaw gi dem stress bi jàpp ko rebooru ko ba karaw yépp dagg mu sonn bu xëyee yor siwa yow di dem ci marché yi di wër mel ni ku am problème am na ci ñoo xam ne xoola dañuy amee dépression dangay toog sax di wax ak ñoom ñu naan la seen bopp yi sax nekku fi yéen nii sëy da koo jar di sëy ak koo xam ne gisoo ko déggoo ko sëy boo xam ne amoo ci jàmm amoo ci salaam ay goro tongal la ay njëkke di la tong-tongal raw sa fii lekk man de goro sax mën naa laa romb di wëndeelu waaye njëkke lu ma tooñ ma dëgg sa ndey fii laa lay rawal man du ma nengal benn njëkke yàlla def na ne musuma sëyu Sénégal yooyu waaye man bu ma sëyoon ak ñoom ñu xam ne lépp dëgg la
aw ma suukaru koor bu ma jox kenn yebbilu ma kenn aw ma tànku xar aw ma tànku tabaski aw ma yeelu maam joxuma kenn leen te damay toog di felaale di sàjj ba mu neex joxuma kenn leen sëyuma kenn ki may sëyal kookoo ma intéressé lii ku ko dégg na nga ko jottali sa morom te boo ko déggatee nga xam ne man mii man maa la ko wax comme dañuy teg alxatiir na ku nekk teg sa alxatiir mu neex sëy yoo xam dangay mel ni esclave dangay cogg jënd yére jënd dàll di togg yokku dépense xale yi dañoo yokk ba sonn di neexal ay njëkke di neexal ay goro loo leen jox ñu xeeb ko buñ jógee toog naan la dangaa bon naan la danga iñaan boo amul loo leen jox ñu jël la di la cotti mel ni yëf yi commerce la wala jox bi force la lii lan la nii nan la nit mën a sëyee ci kër dee ba wow koŋ neer fëggoo sa néeg sax ne ana sama sët bi neer fëggoo sax sa néeg ne ko ndax yaa ngi xanaa nit ki boo toogee 2 heures di nga ko gis mu xëy chaque jour di la romb xanaa boo toogee 2 heures de temps séenoo ni sa goro génn na romb na la meer xanaa nga la nag loo bon di nga fëgg bunt bi ne ko maa fii ndax yeewu nga ci jàmm wala nga ne ko ana sama sët bi non man dama choqué wu non man dama jommi waaye nag dafa am góor yoo xam ne matuñu kilifa nit ki booy sëy dangay sëyee góor gu am fulla jëkkëram matul kilifa parce que bu matoon kilifa góor dangay am fulla sa yaay moo la jur sa njëkkee sa rakk la mais nag boo takkee ba indi bul nangu bul accepter tout xeexal sa appartaay ba moom ko ki nga takk yow yaa ko indi ci kër gi na nekk ci condition yi bien nañ ko may jàmm nañ ko may salaam mais dañoo war a bàyyi bu seen jabar yi di souffrir ñuy neutre naan sama yaay ma gënal sama jabar dangay respecter mère bi wala nga dem kon ba ngay choisir kon danga waroon a choisir mère bi parce que ñaar la sa jabar la gën a jege sa jabar li ngay séq ak moom mënoo koo séq ak sa yaay mënoo koo séq ak sa rakk mais nag takk nit yaa fertigees takk nit indi ko ci kër ba pare naan ko sama yaay boo ko mënta respecter ngay génn kër gi amoo leen sax temps pour mën a xool nit ki mu ngi souffrir wala souffrirul yéen tamit waa famille xale bu jigéen bi am ngeen ci seen part de responsabilité yéen a yey bañ a génn de may wax ngeen naan sunu ñaari maam yee bokk ak sunu ñaari umpaañ yee gën a nekk ak suñu maam yee gën a bokk ak bu ngeen génn wax waa koñ ba vas ok dama ne la famille xolal famille belle-mère beeg famille ba mu bokkal ndey ak baay ak ñoom ñëpp a yem nee nañ xaw ma nan make-up la bokkal ak ñoom ñëpp a yem pareil bu ngeen laalee famille belle-mère bi da ngeen di laalaale ñam bokkal ndey ak baay ñam bokkal famille ba mu jógee ñoom tam kenn gënu leen a yées ñoom tam famille yi ñoom ñëpp a yem parce que dañuy nekk ak seen doom lu kaa laay sayes bita parce que dañuy nekk ak seen doom muy souffrir di ñëw ci yéen di leen wax ne leen maa ngi sonn maa ngi dund lii ngeen naan ko demal ak noonu naan kon bu ngeen koy kii da ngeen koy partager xaw ma Adja make-up xaw ma Ndey make-up waaw ñoom tamit ci lañ bokk ci ñaari famille yëpp la ñoo yey bañ a génn nee nañ duñu génn parce que seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay yéen a yey bañ a génn parce que lii gàcce la nit ku dee 3 jours ci néeg ñu mel ni ku yor xaj ci biir kër njëkkate kii xaj sax ko fa tane njëkkate kii muus sax ko tane ci kër gi ñoo yem de ñaari famille yam sem-sem ndax dégg naa xale bi yàgg naa ñëw ci ñoom di jooy di leen wax li muy souffrir ñu naan ko dellul ca sëy ba
kon nag yéen a yem kiif kenn du fi ñëw di leen kaawal di jël waa mère bi di leen wax ay bal di leen bàyyi bali que yéen ñaari famille yéen a koy bokk yéen a koy partagé parce que amoo leen temps ba waxtaan ak seen rakk amoo leen temps ba xam seen rakk lan lay souffrir demal nga sëy jéem leen di toog ak nit ki di waxtaan ak moom te nit ki bu ñëwee di wax ak yéen dee leen koy dégg ñëwee di wax ak yéen dee leen koy dégg ñëwee di wax ak yéen dee leen koy dégg wax ak yow déglu ko parce que am na lum la war a wax mais dañ leen di jël di leen soofantal kenn du leen déglu naan daa bëgg a tas sëy beeg sama noon yi dinañ reetaan ak sama kii yi dinañ reetaan ak dellul déglu sax duñ leen ko def balaa ñoo wax kàddu gi tegaat ko ci suuf man sa yaay dama fee sëy ba dee man sëy rek laa xam yow kii mu ngi ñëw di la wax li muy souffrir jëloo sa temps di ko déglu nga naan ay man 1982 laa fi wàcc ak ay 1885 laa fi wàcc ak góor yabul jigéen yabul te di wax waxi dof yoo xam ne waxi bases te yow kii nii di wax ak yow lim lay wax ñor na ko mais kenn du leen déglu. barki Seydina Mohamed dama am lu ma naqari dama am lu ma metti parce que lii sëy ba dee ku dee ba wow koŋ ci kër ñu mel ni ku yor médd kenn fëggul seet la kenn fëggul laajte la heure añ bi xanaa ñoom demuñu sax xanaa meer bi ba mu toggee yaasa bi ba pare xanaa meer bi fëggul néeg bi ne ko kaay nga añ non man damay laaj comme meer bi moo togg yaasa bi yaasa bi pare meer est-ce que fëgg nga bunt bi ne ko kaay añ meer xale bi doon jooy xanaa di xaaral ma jël nit ñi tey moom damay jël nit ñi ñu yéeg ci kaw ko képp ku am looy wax rek yéegal wala ku xam ci histoire bi dara histoire bi tey dama koy partager parce que man dama choqué wu ku bëgg a siif rek nee ma damaa bëgg a siif ma jël la nga yéeg ci kaw bugguma nag ngeen fi bugguma nag ngeen fi bugguma nag ngeen fi bugguma nag ngeen fi même chose lañ même famille ndaw si ci boppam ñoom tam ay complice lañ ku bëgg a yéeg rek nee ma jël ma parce que man yëpp ni damaa dépassé wala damaa jommi lii kenn mësu koo gis li may wax chaque jour a ngi nii te pourtant chaque jour nag ma siif ci sëy yi ñu naan ma yow kan moo lay takk yow sénégalais du la takk lu ma fi mës a wax rek dëgg la Sénégal laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggeewu ma Europe kii lu mu wax rek su jël ma fi mu toll nii ñun ñëpp nag la seen sëy yi am problème fi mu toll nii dañ ciy jaare waale ku nekk di ci sànni waale sa grain de sel ngal la rek nag bu fi kenn gaaru waale xaaral waa chéri affaire yi yéeme na trop waay billaahi lii kay kenn mësu koo gis mën na maa tiit bu ko tiit ma jël la ku pertinente laa bëgg ku ci xam dara dama bëgg ku xam fond problème bi même famille c'est la cousine cerveau TikTok sama waaj qu'est-ce qui se passe dama bëgg koo xam ne day xam fond problème bi s'il te plaît doo résumé kooku noonu yéeg ànd ak bruit bi kan la ki yéeg ànd ak bruit bi damaa bëgg ku xam fond problème bi bëgguma nag kuy indi problème bu boppam di ko jaarewaale ci live bi noonu message Ndeye Daba sama wàcc waaw kii du Ana ci loolu profil bi moo tax xàmmeetoo ma Ana xàmmeetuma profil bi looloo tax yaa ngi ci jàmm Ana maa ngi lay suivre t'inquiète dëgg la waaw man nga sama réseau am problème wala jéeg jëpp dinañ yéeg tey rek nga dee Sénégal de benn problème moo fi am muy sëy
kii nee na doo ma jël live bi normalul kay. normal. ana da ngay allo Maguette jël naa la yéen ñi naan ma jël leen ubbi leen seen micro boog. waaw Roxu. waaw chérie ça va ci loo ne. ci loo nekk yaa ngi ci jàmm baax. maa ngi nii maa ngi ci jàmm. ay xol yëpp a dagg ba jeex. billaay. parce que kuy sëy rek lii metti na la muy yow ci sa bopp muy nga xool ko ci sa rakk boo bokkal ndey ak baay wala sa mag. benn dund bi rek dañuy dund mooy mag sa yaay toujours daf lay wax muñam awma doom bu tas musuma am doom bu tas duma am doom bu tas ngay muñ di muñ di muñ di muñ jigéenu Sénégal yëpp ay esclave lañ ci seen biir néegu sëy wala boog xaaj bi ñeen ñi yar nañ leen yar boo xamante ne si ñemewuñu ñëw sax dem ci seeni waajur leen wax lii laay dund ñoom ci seen bopp rus nañoo wax ne sama jëkkër lii la may def ñoom ci seen bopp rus nañoo ñaan baax tas ndax gisuñu ko ci seen famille gisuñu ko ci seeni mag gisuñu ko ci seeni rak ñu toog fa di ko muñ ba xëy dee lii rek moo dal xale bi bu dee ku doon wax la tamit yaayam du nangu mu tas ci yenn famille waaye lii yaakaar nañ dinañ si jaare ñun ñëpp yow parce que tas su gàcc tas moo gën dee na yàlla moo koy dogal waaye sëy ba dee bi ñuy way moo nekk nii nag tey ndax man du ma ne famille bi moom xëy na dañoo joteeg moom moo tax mais buñ joteeg moom bu doom ji jooyee jooyaat rek war nañ ñëw këng buntu bi duñ wax sax ñoom buñ fëggee buntu bi fëggaat buntu bi gis doom ji di gën a jooy rek ñu jéem ci dara wala ñu woo ay mbokkam tamit bu nga xamee ne kër gi mu nekk dafa am problème ñoo am waa kër gi problème saa yu ñu xëyee suba war nañoo woo seen rek xool ci lan la nekk saa yu ñu yeewoo bala ñoo tëdd war nañoo xam seen rek ci lu nekk comme kër gi mu nekk xëy na jubawul ak ñoom mais ñoom ñëpp a ko seeta xale bii muy ko noppe ni ñu ko waxee muy ko dal noppee ngoog ak dalam gi yaram boobu rek moo ko rey mu ànd ak ngoram gi rek ba xëy dee dëgg gàcc dëgg moo am dëgg gàcc dëgg deewu gàcc dëgg ay gorom dina rus jëkkëram dina rus ay mbokkam dina rus loolu rek laa ci amoon lu ma ciy sànni. allo. waaw. Roxu. yaa. waa. nuyu nañ la Maguette. métti bi rek li fi am démb ba tey. man moom démb ba tey wax dëgg yàlla affaire bi dafa maa métti comme si sama mag la parce que tamit lii dafa ñaaw nit dee ci néeg te kenn ni mu bokkal kër mënuñoo xam ka ni kii mi ngi ci néeg bi wala déet surtout ku yor xale yàlla xam na ne affaire bi dafa maa métti depuis démb ba tey comme si ku ma bokkal ndey ak baay wallahi ndax nit boo dëkkee ak moom même bu dee juboo woo leen sax yaakaar naa boo toogee tey nga ku daan génn nga koy gis tey génnul war nga mën a taxaw ci buntu néegam boo ko mënta tudd sax tey nga xool ndax mi ngi ci jàmmam nga ajri doom nga fëgg ajri doom xool ba xam mi ngi ci jàmm wala déet mais bàyyi nit mu dee fa ba fay am ay 2 jours xaw ma ay 3 jours xale bi di jooy ci biir néeg bi surtout xale bi nag man xale bi moom man daal wax dëgg yàlla sama xol bi métti na trop ci ay mbokkam tamit wax dëgg yàlla seetaan nañ ko parce que sëyu léegi si nit bu dikkee ci yow ne la lii moo ma naqari war nga xool ba xam lan li ko naqari lan la mais waroo bàyyi nit topp ko naan ko muñal waaw ndax dangaa war a sëy ba dee ndax say nday dañoo sëy ba dee say bàjjan nii man wax dëgg yàlla man nag wax dëgg yàlla am naa lu ma metti trop sax. dëgg la billaay lépp metti na merci beaucoup chérie Maguette siifal Maguette ubbi sa micro. Roro siif naa léegi mais dama fekk nga jénn mais li ma waaw daa fekk ma jénn dama doon defaral xale yi. waaw sama doom ji rangu. ñu ngi noonu li ma waxoon rek. dëgg la waaw rangu mu dem li ma waxoon rek mooy que ni
ñaar ñëpp am nañ ci part de responsable muy famille bi muy famille dëgg la. am na si famille yoo xam dañ naan la man du ma jur doom juy tas. dégg naa elle est enceinte de 4 mois. moom lañ wax dafa yóbbaale ëmb. dégg lii gàcca sëy jar na ko. ñaari famille yëpp ñooy am tey toor bu rëy rëy xale bi deena ak suturaam deena ak ngorom deena ak jomam deena ak kersaam di muñ ba dee kan moo ko jar ci kaw suuf nit jaru doo tas. am na si ñoo xam ne ñemewuñ sax dem ci seen i parents ne leen lii laay dund. am na si ñoo xam ne seen kersa ak seen yaru bopp dimbali daf leen a permettre ñu sañuñ sax di sëy des xalaatuñ ko sax borom lañ buñ mën a am danañ ko muut waale ci seen biir néegu sëy bi xëy dee loolu ñu gëmloo ba ñu gëm ko ba mu fas yéene dee ci ñu am na ñu ko mën xëy na man mën naa ak maman Rajo côté leen waa sama doom ji rangu non mën naa la ana ci loo nekk borom série bu mag bi réew mépp di pare déggal loolu yow boo si waxee rek ñu xam ne dëgg la bàyyi si jàmm baa yéen a ngi xaar série rangu bi waa sa robe lan la tamit sa robe ak sa manteau lan la sama doom nga mën miin maîtriser kenn du yow porteur de voix nga siifal loolu lakk la ak xam waa dellu nag di am naqar di bokk ci sénégalais yëpp naqar bi ni nga xamante ne ndaw si nga xam ne dañ ko fekk si biir néegam mu gaañ mu nekk loo xamante ni rafetluwuñu ko dëgg la sëy neex na lool waaye gars yi nañuy sëy ak seen xel kenn waxu la nga sëy fa yu mel nii bu ñëwee mënoo ci wax lu dul wax ju rafet parce que dee dafa am dëgg neexul waaye nit ñi nga xamante ni ñoom jigéen ñi nga xamante ni yéenay jóg di dem sëy ji xool leen bu baax fi ngeen di sëy kenn waxu leen kaay leen dee boo xamante ni heure boo leen xëyee da ngeen di woo nit ñi ñii di ñaanaatu ay 1000 francs ñii di ñaanaatu ay 5000 ndax lan joxuñu la dépasse bu mat ak yu kenn xamul nga nekk fa di suturaal nit ki yow boo demee yow nit bu lay toggal chaque jour nga xëy gisoo ko wax dëgg yàlla ku lay toggal chaque jour di la jox nga lekk boo demee ba gisatoo ko war ngaa war a mun a fëgg buntam lu mu dee nga nuyu ko xool ba xam mu ngi si jàmm ba xam dafa amee bopp buy metti jigéen la mun na ne gis ay mbaaxam ba xam dafa feebar lan moo ko dal waaye yéen ngeen togg ba lekk ba kooku dañ ni dafa dee foofu benn fan loolu lañ wax noonu Arox ku fi nekk allo te lu ñaaw mënu ko gën a romb yéen ñii sëyaat bàyyi leen xel sëy kenn terew ko sëy kenn terew ko sëy nga sa kër tànta wala maam boo mën a dem nga toog fa mu suturaal la man pour man loolu moo ko gën parce que lii ñaaw na nit bu dee si néeg tëju fa xaw ma combien de jours te kenn yëgu ko wax dëgg yàlla lii kenn mënu ko rafetlu léegi nag nee nañu mboqam yi génnuñu mboq ki nga xamante ni ñoom moo gaañule tamit génnuñu waa lii gàcce la boo xamante ne nii nit pour mu génn si du yomb boo génnee looy wax daf ma doon toggal chaque jour benn jour ma xëy gisatuma ko ma foog ni dafa dikkale ma toggal sama bopp loolu ngay wax ba xam loolu ngay wax quand même en tout cas man lii rafetluwuma ko de rafetluwuma ko benn yoon nag wax dëgg yàlla ku amaat leneen lu ngay siif mu siif ko si kanam salaamaaleykum maa ngi jégalu de juste benn intervention laa doon def rek parce que ndaw si li mu dund nii maanaam man mii di wax ak yéen dama ko dund xëy na damaa warul woon dee rek ndaxte li ñuy naan nit ki sa heure su jotul loolu suñu borom maanaam mu tuddul sa dee rek doo dee mais man lii mu dund nii man bi may sëy dama koo dund waaw parce que da ngay sëy kër gu mag nekk fa ak ay nit maanaam duñ la lijjanti te yow lépp loo xamante ne am nga ko wala maanaam mën nga ko rek yaa ngi lañ koy defal te yàlla rek tax te séntuwoo si ñoom en retour dara mais maanaam ndaw sii nii lii mu dund nii wallahi azim man dama koo dund du benn du ñaar te ragaluma dugg ci internet bi da ko wax parce que ñi nga xamante ne samay mbokk lañ ñoom xam nañ ci dara. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñu ngi ci jaam alhamdulilah man daal benn conseil bi ma ci joxe mooy maanaam nit ki sëy yàlla bindul sa alxuraan sëy daa war a metti parce que man je me dis que ne sëy yaa ngi dégg complémentarité la góor dafa yore 50% wu jigéen yore 50% te ku ci nekk yaa ngi wër ku yore sa beneen 50% boo xamante ne kooku war na la kaa mën a dimbalee mu mottalee la ko ku nekk am 100% wu kon tey sëy warul doon loo xamante ne daa metti
man moom benn conseil laa jox jigéen ñi parce que ndaw si lii mu dund nii ba tey suñu borom jël bakkanam man mi dund naa ko amaana tey damaa toog fii rek yàlla suturaal ma koy wax mais ñi nga xamante ne sës nañ ci man xam nañ bu baax li may wax conseil bi may joxe mooy képp koo xamante ni yaa ngi sëy mu leer na yow fi mu toll nii maanaam yow sa muñukaay jeex na wala boog am na yoo xamante ne mënutoo koo muñ buubal say bagage nga dem toog mais man li ma mënul concevoir mooy maanaam tey jii ni nit day nekk ci sëy naan non su ma tasee nan la ma dëkk bi waa dëkk bi di xoolee population bi nan lañ may xoolee société bi ban fan lañ may teg ah samay mbokk lan may wax sama yaay après lan la may wax sama lii sama nangam mais nit ki balaa ngay focaliser wu si doomu aadama yi njëkkal focaliser si sa jëmmi bopp ba pare njëkkal focaliser si sa jëmmi bopp te man yenn yi je me dis que ne sëy jaru ko góor jaru ko du góor ñëpp nag mais man ak ñi ma ko sañ a wax waaw rawatina sëyu Sénégal ndax parce que métti na xeetu métti koo xamante ne foo ko natt ci àdduna weesu na ko maanaam mën naa ne sëy yi mës a am si àdduna yëpp sëyu Sénégal moo ci gën a métti da ngay sëyal jëkkër sëyal goro sëyal njëkke sëyal muus ba xaj ba ndof bi ci koñ ba ñëpp ngay boole ñëpp ngay boole sëyal leen pour lan te sëy tey jii nii maanaam dafa war a neex loo xamante ne yow dangaa toog ba gis nit ki bëgg ko te yàlla rek tax moom mu gis la bëgg la te yàlla rek tax ngeen bëgg maanaam ànd dund seen mbëggeel am sa njaboot gu barkeel ba ñu leen ci dégg lépp loo xamante ni ci lu baax ñu war leen ko seen mën a dégg pourquoi pas yéen tey du ngeen toog ngeen xoolaat seen bopp mais non loo wax ñu ne la muñal man bi ma jëlee décision divorce sama yaay bi ma ko woowee dama ko ne carrément baatu muñal bu leen ma ko wax parce que instant yi dama sës bu ma kenn wax muñal mais am na loo xamante ne rafetul jekkul jaaduwul maa ngi siy jéggalu nag mais daal gën leen see bàyyiwaat xel